tey la àjjuma jullit bi waajal bul ko julee feneen fudul ca juma ja jullit bi waajal bul julee feneen fudul ca juma ja tey la mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan chaîne télé bu màgg bi di Albichri TV bul ko julee feneen fudul ca juma ja jullit bi waay lay la fudul ca juma ja boo xamoon yow la mu lamboo boo xamoon yow la mu lamboo doo ko julee feneen fudul ca juma ja jullit bi waajal fudul ca juma lay la soo xamoon yow la mu lamboo boo xamoon ni ngënee li juma doo ko julee maa leen ko waxoon won naa leen ko mbokk yi ziyaare bi góor gu tëdd fii suñu ginnaaw muy Cheikh Sidi Khoya Kounta moo ko waral ziyaare bi moom la ñuy ñëw ziyaara suba bu 17h jotee dañuy ñëw fii ci armeel yi wàcci waayu ci war yëpp amal nañ ko bay nañ yoon wu jóge ci dëkk bi jëm ci sëg yi waaye biir sëg bi itam bale nañ ko ba mu set yéen a ko gisandoo Cheikh Sidi Khoya Kounta moom la ñu ziyaara kan moo koy amal Serigne Mouhamadul Bachir Kounta doomam bi moom mi nga xam ni ci dundam daf na ko Serigne Bachir sant naa la gërëm naa la waaye bu dee ngërëmande yàlla nga doon uti ci man am nga ko Serigne Bachir nag delloo ko njukkal at bu jot mu woote benn bés jagleel ko way juróom bii di Cheikh Sidi Khoya Kounta kon bés baa ngi noonu gis ngeen tànt bi commencé nañ ko waaye gis ngeen kër yi nga xam ne wàccuwaayu gan yi la muy Daaru Salaam ak yeneen kër yi ci biir dëkk bi yëpp pare nañu. service d'hygiène ñëw na fi pompe dëkk bi yëpp kon ñu ngi xaar gan yi nga xam ne luy mbóot dara du leen fi laal waaye lekk ba suur naan ba mandi moo ngi fi ndax Cheikh Sidi Khoya ti ku ko koy defal muy Serigne Mouhamadul Bachir doomam bu mu gërëm la doom nag buy defal baay bu la gërëm day sawar kon mu ngi noonu suba la incha allah samedi 7 février 2026 kon Albichri TV moo ngi yéen la léegi rek dañuy ñëw ak yéen si julli juma ji nga xam ne imam ratib imam Abdul Karim la naayibam imam Mouhamadul Khalifa waaye ci teewaayu Serigne Mouhamadul Bachir ak gan yi nga xam ne ñëw nañ depuis alarba gan yaa ngi ñëw ba tey gan yaa ngi ñëw suba it gan yi dañuy gën a ñëw kon mu ngi noonu samedi 7 février mooy ziyaara Louga ziyaare Serigne Sidi Khoya Kounta Serigne Mouhamadul Bachir di ko defal nga xam ne am na ñu koy wooye borom makaarimal axlaaq am ñu naan ko amu yi diin am ñoo xam ne ñoom dañ naan Serigne Mouhamadul Bachir nuurullah Serigne El Hadj Malick Cissé moo ko tuddee loolu am na ñooñu ne Serigne Mouhamadul Bachir international kon mu ngi noonu tegtal bokk na ci nga am ay tur yu bari te ñu la ko tuddee dëkk ci gox yu fasantikoo yi kon makaarimal axlaaq la kon mbokk yi suba la waaye léegi rek yéen Albichri TV ci julli jumaa ji wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. wax nga ni moo tey la àjjuma jullit bi waajal bul ko julee feneen fudul ca juma ja mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi fii ci Louga Bambara ci juma ji nga xam ne tey fi la ñu jullee juma waaye na ngeen xam ne wàccaay fu mu toll nii mooy wàccaayu ziyaara bi di suba tey nag dañuy ànd ak Serigne Mouhamadul Bachir gunge ko mu ñëw fii ci julli jumaa ji bu fas yéene ànd ak ngeen ci xutba gi nga xam ne imaam nar na ko def ak mboolem lu ñu fi war a yëkkati tey ci kàddu incha allah ñoo ngeen léegi rek ñu ànd ak ngeen dugg si biir jumaa ji wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi alladi ja'ala al axlaaqa min ad-diin wa a'laa biha sha'na al-mu'miniin wa rafa'a bi makaarimiha aqwaaman fa kaanuu min al-muttaqiin وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله فأوصيكم أيها المسلمون بأعظم الوصايا وهي تقوى الله في السر والعلن
فلا فلاح ولا صلاح للناس إلا بتقوى الله. فمن اتقى الله سعد في الدنيا والآخرة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، صفة من صفات الأنبياء وخلق من أخلاق الصالحين الأتقياء. بهذه الصفة تنال الدرجات وترفع المقامات. خطبتنا عن حسن الخلق الذي أمر به نبيكم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. قال: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. ومما يدل على أهمية حسن الخلق ما كان من دعاء نبيكم صلى الله عليه وسلم في صلاته، حيث كان يقول: واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف سيئها إلا أنت. عباد الله، لقد امتدح الله وأثنى على نبيكم صلى الله عليه وسلم لكمال خلقه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. تقول عائشة رضي الله عنها حينما سئلت كيف كان خلق النبي صلى الله عليه وسلم، قالت: كان خلقه القرآن. أيها العقلاء، لحسن الخلق فضائل عديدة وثمرات كثيرة، منها: أولا أن المؤمن يبلغ بحسن الخلق درجة الصائم القائم. قال صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. فهنيئا هنيئا لك يا صاحب الخلق الرفيع هذا الأجر العظيم. ثانيا من ثمرات حسن الخلق أنه يثقل ميزان العبد يوم القيامة. قال صلى الله عليه وسلم: ما شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن خلق. ثالثا أن صاحب الخلق يحصل على كمال الإيمان، ومحبة الرحمن. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. وفي الحديث: أحب عباد الله إلى الله أحسنهم خلقا. وعن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم: ما أكثر ما يدخل الناس الجنة؟ قال: تقوى الله وحسن الخلق. وعنه صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة؟ فسكت القوم فأعادها مرتين أو ثلاث. قال القوم: نعم يا رسول الله. قال: أحسنكم خلقا. عباد الله، اعلموا أن خيرية الرجل لا تقاس بصلاته وصيامه فحسب، بل لا بد من النظر في صيامه وأخلاقه وتعامله مع الخلق. فعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنسه وإنسه وقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وروى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صلى علي مرة واحدة صلى الله عليه 10 مرات، ومن صلى علي 10 مرات صلى الله عليه 100 مرة، ومن صلى علي 100 مرة صلى الله عليه 1000 مرة، ومن صلى علي 1000 مرة حرم الله جسده على النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى من الصلاة شيء، وبارك عليه حتى لا يبقى من البركة شيء، وترحم عليه حتى لا يبقى من الرحمة شيء، وتحنن عليه حتى لا يبقى من التحنن شيء. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة المسلمين، اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة المسلمين.
اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة المسلمين ودمر أعداءنا وأعداء الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام وأنت السلام تبارك alhamdulilah rabbil alamin. mbokk yi sëriñ bi ne alhamdulillahi rabbil alamin. sant yàlla yokku ci liñ ko doon sant. mu ne ñu ngi sant yàlla di ko yokk niñ ko doon sant. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaan yàlla yal na yàlla nangu suñu juma. ñaan yàlla yal na yàlla nangu suñuy juma. nangul mboolem julit. nangul mboolem jullit. fi jamii anhaa'il ard. fi jamii anhaa'il ard. ci mboolem suuf kaw suuf si. ci kaw mboolem ci kaw suuf. fu julit nekk rek yal na yàlla fu nangu. jullit nekk rek yal na yàlla nangu sa juma. yàlla jubalal ñu boppam. yàlla jubalal ñu boppam. yàlla ragaloo ñu boppam. yàlla ragalool ñu boppam. yàlla gindi ñu.
yàlla indil ñu ba ñu xàmmee li ñuy jëriñ ak li ñuy lor. ba ñu xàmmee loo xam ne dinañu jëriñ ak loo xam ne dinañu lor. yal nañ ko yàlla defal. yan nañ ko yàlla defal. alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulillahi rabbil alamin. mel na ni bis biñ doon waajal. mu ne bés bi nga xam ne moom lañ doon waajal. ci at mi yëpp. ci at mi yëpp. ci kartanu yàlla. ci kartanu yàlla. ak coobareem. ak coobareem. yegsi na incha allah. yegsi na incha allahu. boo defee ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. bu ko defee ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. fas koo yéene def jaamu yàlla. mu ne fas koo yéene def ko jaamu yàlla. sikar. ci zikar. jàng alquran. jàng alquran. toggu ñam. toogu ñam. jox jaamu yàlla yi. joxe ko jaamu yàlla yi. ñu jëfandikoo ko. ñu jëfandikoo ko. te lépp nañ ko yéene rek. mu ne yi lépp nañ ko yéene rek. muy jaamu yàlla. muy jaamu yàlla. bu ñu ko defee. buñ ko defee. duñ ci sonn. duñ ci sonn. luñ ci sonn. duñ ci sonn. duñ ci sonn. te danañ ci am yàlla. te dinañ ci am yàlla. ginnaaw farata yi. ginnaaw farata yi. ab jaam. jaamu. mënta def lu gënal yàlla. mënta def dara loo xam ne dina gënal yàlla. jàng alquran. jàng alquran. toggu ñam. toggu ñam. jox ko jaamu yàlla jox ko jaamu yàlla yi. ñu lekk ko. ñu lekk ko. te bu mu am nag tamyiz. bu mu am jàqee. bu mu am jàqee. maanaam mooy xàmme kaay. waaw xàmme ci nit ñi. mu ne xàmme ci nit ñi. loolu ci am. waaw koo gis rek joxal mu lekk. boo gis rek joxal mu lekk rek ba mu suur. amul taalibe bi. amul taalibe bi. amul sëriñ bi. amul sëriñ bi. amul dëkk bi. amul dëkk bi. amul gan gi. amul gan gi. booy seppi sax. booy seppi sax. gan gi ngay seppi. mu ne kon gan gi ngay war a tànn. kon gan gi nga war a tànn. jiital ko ci teraanga yi. jiital ko ci taranga yi. yal nañ ko yàlla nangul. yan nañ ko yàlla nangul. buñ ko gisee noonu rek. buñ ko gisee noonu rek. luñ ci dépassé duñu diis. mu ne liñ ci dépensé rek duñu diis. ndax dañuy xam ne tiyaabo kese. mu ne ndax dañuy xam ni tiyaabo kese lañ ciy jëlee. bu ko defee Oustaz Cissé. bu ko defee Oustaz Cissé. alhamdulilah suba ak jàmm. mu ne alhamdulilah suba ak jàmm. jitaayu alquran bi. ñu ci wàllu alquran bi. yaag taalibe yi. yow ak taalibe yi. nga ñëw taxaw ci. ngeen ñëw taxaw ci. comme ni nga ko defoon daaw. comme ni nga ko defee woon daaw. ak keneen koo xam. ak keneen koo xam. mu am ay taalibe. te mu am ay taalibe. nga fexe mu jege si. bu ko defee suba mën na jege si. waaw nga indil ñu ko. nga indil ñu ko incha allah. boor boobu ñu ngi la ko bàyyee. mu ne loolu boor boobu noonu mu ngi la koy bàyyee. bu ko defee dëkk bi yëpp nag. bu ko defee waa dëkk bi yëpp nag. ñu góorgóorlu. ñu góorgóorlu. gan yi. gan yi. nañ leen doon teeroo. nañ leen doon teeru. teral leen. teral leen. nañ ko yokk. nañ ko yokk. waaye bu mu wàññi ko mu ne waaye bu ñu mag bu mu wàññeeku mukk. nañ leen dox suñu néegi. nañ leen jox suñu néegi. ñun ñu fanaan ci biti. ñu fanaan ci biti. benn bisub gan ci kër. benn bési gan ci kër. mën na laa jural njëriñ loo xam ne. mën na laa jural njëriñ loo xam ni. fukki weer ak ñaar mënoo koo liggéey. fukki weer ak ñaar mënoo koo liggéey. kon yal nañ yàlla defal jàmm. kon yal nañ yàlla defal jàmm. yal nañ yàlla mottilil. yan nañ yàlla mottilil. lépp doon yàlla kese. ñu lépp doon yàlla kese. yàlla buñ ci gis suñu bopp. yàlla buñ ci gis loo xam ni naka su dul noonu la. buñ ci njuum. ci njuum buñ ci juumee. luñ ci juum. luñ ci juum. yal nañ ko yàlla jubbanti. yal nañ ko yàlla jubbanti. ci barke alquran. ci barke alquran. barke allahumma salli ala barke allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. sallama taslima. wa sallam tasliman. walhamdulillahi rabbil alamin. tey la àjjuma jullit bi waajal